mbokk yi asalaamaaleykum ñu ngi leen nuyu di leen ziar fas yéene waxtaan ak yéen ci tolluwaay réew mi ndax xam naa ni yéen ñëpp am ngeen njàqare boobu nag li mu war a jur ci yéen du ragal du dem tëju du yaakaar ni su ma defee li ñu jàpp ma kaso waaye li mu war a jur mooy fippu te jóg taxaw ndax dafa jot ndax suñu charte suñu ndeyu charte réew mi moo ne suñ demee ba bëgg a teg askan wi loo xam ne ci nooteel la ñuy delloo ci njaam la ñuy delloo kenn ku nekk si ñun am na sañ-sañu jóg taxaw damay fippu mbokk yi démb laa jóge Vélingara kenn waxuma ma dem gannaaw ba ñu dooree li ñuy tuddee suñu caravane de la liberté ma jóge Sikicoor jaare ko noonu yéen ñëpp ngeen gis étape yi ñu jaar yëpp may jaajëfal population yi ñu jaar yëpp nag nit ñi génn ci génnaay goo xam ne man sax daf ma bett ndax fi ñu jaar yëpp ay zone la yoo xam ne du zone yoo xam ne bari na ay nit du dëkkuwaay yoo xam ne yu yaatoo yaatu la waaye gis ngeen li xew keroog diggante Goudomp Samin Taanaaf ba bi ñuy egg Kolda waxuma nag dëkkaan yu ndaw yi nga xam ne ñu nga fa woon gis ngeen li xew ci ëllëg sa diggante Kolda ba ñuy egg Wélingara donte fu ñu taxaw rek dëkk yu ndaw yeeg fu ñu taxaw rek alkaate ak ñuy topp ak seen char de combat di tirer ci kaw population yi pour ñu bañ a génn tertuñu ci jamono joo xam ne ay ñooñu Macky Sall ña ngi def seen caravane nee nañu donte amuñu nit ñu bëri ñu leen topp muy injustice bu rëy gis ngeen keroog feem yi nga xam ne def nañ ko pour mën a dugg Wélingara ndax nee nañ duñu dugg Wélingara jël seeni char teg ko ci dëkk buntu dëkk ba ba ñu duggee ci Wélingara gis ngeen li xew Wélingara mu jaaxal leen yéen ñëpp keroog ci guddi ga laa jàpp ni lañu jublu woon ci karawaan bi am nañ ko ba mu mat sëkk am nañ ko ba am lu ëpp liñ ci yaakaaroon te bu leen fàtte ni karawaan wi ñaari fan la waroon def yàlla def fu ñu dem rek ni population yi di génnee ni nga fa su dee da nga fa bëggoon def 5 minutes mujj nga def fa 2 heures de temps boole kook alkaati yi doon jël ay gàllankoor ak nervi yi nga xam ne seeni nervi la yu ñu recruter may jaajëfal nag te di wax ni am na lu xew ndax yéen ñëpp gis ngeen procureur bi nekk Kolda maa ngi doo gis procureur bu bind bi mbir amee ne ab bal lañu tiire xale bi te dina def autopsie bu ko gën a yaatal muy lu rëy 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 moo tax fi mu ne ni nelawatuñu lii la ñuy xaar ci justice mooy kenn ku nekk fàttaliku ni dama waat sama diggante ak sama borom ni dinaa wax droit yem ci droit lu fi nit di ragal bu dee xaalis bu ñu lay jox jaru ko bu dee dañ laa xoqatal jaru ko ndax loo àtte fii di nga ko àttewaat sa kanam borom bi kon loolu feeñ na ni lañ doon def bëgg a tere rek suñu marche dem jaar yoon ba génne ay fetal jël ay nervi xaw ma ndax alkaati yi tiire wala nervi yi tiire waaye rey nañu kenn ci suñuy militant te bal lañ ko dóor ci dënn bi ñu continuer ba ni ñu duggee Wélingara gis ngeen li xew keroog Wélingara li fa génn ci ay nit bi mooy ñeenteel yoon may dem campagne dem naa ñetti yoon campagne Wélingara ak bii ma dem ñi nga xam ne bokkul ak loola waaye ñu lu toll noonu ci ay nit génn mësuma koo gis bu ñu paree loolu yëpp laa dajale ñenn ci samay gaa ne leen dañ maa jox ay information nee nañ ma ñoom génn nañ lu bëree bëri ci GIGN ci BIP ak ci ay gendarme ak policiers yoo xam ne ñu ngi leen teg ci yoon bi diggante Kaffrine ba Kaolack sax lañ ma waxoon ña nga foofu làqatu te seen mission mooy bu ngeen yegsee lépp luy say garde du corps nañ leen jàpp yóbbu leen ci procureur fexe ba kol leen ay motif yóbbu leen instruction ñu téye leen ay weeri weer lépp luy ñu ànd ak yow ci caméraman ak kuy wone li ngeen di gis ci Facebook beeg ba ci chauffeur yi nañ leen jàpp yow nag nañ la dugal ci oto delloosi la Ndakaaru bi ma gisee loolu nag jàpp ni sama njaboot ñoo may aar tout le temps ci wàllu kaaraange ci wàllu sécurité ak ci wàllu loo xam ne lu war a dal sama kaw la waaye dina am fu muy toll man maa leen war a aar ma xoolaat mbir mi jàpp ni karawaan bi ñaari fan la waroon def nañ ñaari fan ajjuma lañ jógee Sigicoor ba samedi lañu egg Wélingara kon ñaari fan yi mat na ma bëggoon ñëw le 29 fekk ma Ndakaaru ma noppalu tuuti ndax le 30 la waroon nañu commencé li ñu tuddee le contre dialogue muy dialogue avec le peuple te F24 lancé ko ma dajale yooyu yëpp nag waxtaan ak sama bopp waxtaan ak samay jegeñaale waxtaan ak sama avocat même maître Bamba Cissé wax nañ ci ñi may wax ni yëpp mën nañ ko seede may leen mbir mi fii lañ koy tënk bu ëllëgee dinaa dem waaye ci na may demee du ma ànd ak délégation bi yëpp ndax bëgguma leen may fu ñu jaar
pour li ñu bëgg a def ñu def ko man dinaa demal sam bopp. moo tax bi ma xëyee suba teel balaa xale yi di yeewu sax man quitté naa ñëgi naa ñu naan kalandoo la jël ak lii déedéet benn ci samay oto laa jël ànd ak benn chauffeur ak benn garde du corps ak coordinateur Vélingara bi nga xam ne dafa waroon dem moom am lu mu war a doxi ji Kaffrine mu ne ma yóbbaale ma ba Kaffrine fi ma jaarit biir Gàmbi laa jaar ndax waxoon naa leen ko bi may dem Casamance temps yi li waxaat leen ko tey dama waxoon damay def campagne de désobéissance civique mooy su dee dañ la teg loo xam ne teguwul ci yoon constitution waxu ko loi waxu ko lu dul benn nit benn magistrat wala ku benn gendarme wala ko neex moo ñëw daal di jalgati yoon ne dama la koy teg am nga sañ-sañ ne duma ko toppee noonu xam ngeen ni dañ ne dañ maa tere man ma tukki ma génn Sénégal te yoon àpp bi mu ko àppaloon jeex na ba noppi ba léegi ab juge te samay kayit sama passeport ak samay kayit bañ ma koo delloo moo tax bi may génn dama jaare Gambie jaare Basse Santaso falaa dem seet si ay nit yi ma fa xam ndékkee fa ba suur noppalu tuuti doog a génnaat jaare noonu traversé ba génn ci côté Sénégal bi fi ñuy wax Makakuli-Bantan daal di remonté waat ba génn Kousanaar ci route nationale bi doog a jël route nationale bi tegu jubli booru Kaffrine bi ñu demee bay jib si booru Koungheul lañu jekki-jekki mu am alkaati benn alkaati njëkk nañoo arrêté laaj ñu kayit ñu woon ko mu bàyyi ñu dem man xamoon naa ni wax na ñeneen ñi ngay ñëw waaye comme man làqatuwuma su ma bëggoon làqatu neen lay doxale wala ma dellu ba Ziguinchor jël sama avion wàcc aéroport waaye dama leen bëggoon woon ni citoyen la buy dox soxlaam ñu continuer tuuti rek mu am beneen gendarme bu ñu arrêté man maa ngi tëddoon ci gannaaw di nelaw di noppalu ndax dañoo fajaru ñu jékki-jékki mu mel ni dégg nga maam musumaa gi su tol noonu ndekete ñoom ñu nga ca biir àll ba ci garab yeeg ci ruq-ruqaan yi seen char de combat yi ñu gaare ko foofu seen mu mel ni dañ leen ne ki ngeen di arrêté ji bombe atomique la yor ci benn nit kese ñu génnee fu ne ñii di tëb ñii di dal ñëw arrêté oto bi ne ma wàccal ma wàcc ñu ne ma waaw il faut nga topp ñu ma leen du xew je suis en état d'arrestation da ngeen am mandat pour ñu arrêté ma ñu ne ma déedéet nekkoo état d'arrestation mais dañ ñoo sant ñu yóbbu la ba sa kër ma leen mais man sama kër laa jëm ni loolu kay soxlawul yóbbu yor naa oto bu baax yor naa chauffeur kon bàyyi leen ma daw dem sama kër ñu ne déedéet dañ ñoo sant nañ la dugal suñu oto ñun yóbbu la ba sa kër mais leen mais loolu c'est illégal amu leen benn base pour def ko da ngeen jalgati yoon su ngeen ko defee ki leen yónni dafa jalgati yoon bi ñu insister ma leen ay wa nañ dem ci lañ mën a yéegal ci fourgon balaa ma yéeg ci fourgon bi ñu ne ma waaw sa sac bi lan moo ci ne ma leen sac bi am leen sac baa ngi nii ñu ne ma déet yaa ko war a ubbil sa bopp moo ubbi sac bi ubbi ñu ne ma ah da nga yor ab gànnaay ma leen waaw yor naa gànnaay ndax damay aar sama bopp ñu ne ma génne autorisation bi ndax autorisation bàyyi woon ci biir sac bi ne nag gànnaay gii dama jaar fi ma war a jaar ba ñu jox ma autorisation mi ngi nii te autorisation bi jeexagul ñu ne ma baax na xool ko dugalaat ko ci biir sac bi ne ma dañuy jël sac bi ma leen déet mun leen jël sama sac ndax je ne suis pas en état d'arrestation ñu ne ma déet da ngay dugg ci auto militaire munoo fa dugg ak arme bi waaye suñu eggee fi ñu jëm ñu delloo la arme bi jël sama ñaari portable yu ma yoroon may leen amu leen droit jël sama portable li ma wax nii ñi jàng droit yëpp xam nañ ni li ñu def foqati la mun naa ne sax ab sàcc la ñu jël samay portable ba tey jii portable yaa ngi seen loxo ma dégage si nag sama responsabilité yëpp ndax xam nañu seen caay-caay ak li ñuy def ci matériel saa yu ñu ko jotee portable yi jël nañ ko ak li newoon ci sama biir sac ndax dama yoroon sac de voyage boo xam ne ay yére ngi ci xaalis a ngi ci lépp dama ko inventorier yeneen ñaari téléphone portable yi nga ci yoo xam ne utiliser gu ma leen woon sax ndax kenn jóge temps yële bitim réew ñëw may ma benn téléphone portable ñi ngi woon ci biir sac bi ñu jël loolu yépp téye ko donc man bi ñu ma yëgalee ci fourgon bi dem ma bàyyi fa ñi ma àndaloon ndekete bi ma demee dégg naa fouillé nañu ndax wax naa léegi ak ñi nga xam ne ñoom laa àndaloon dañoo jël valise bi sotti ko ci suuf xool li fa nekk yépp jël sac yi sama ordinateur bi mi ngi ci biir sac bi sac bu ndaw bi sama ordinateur portable moom it bokk na ci nga xam ne jël nañ ko te sañ nañ cee def lu ne
te ñu ngi ko jël ci loo xam ne lu illégal la ndax amul benn mandat d'arrêt amul benn juge bu ne jël leen ay bagages am waaye wala fuye leen ko gendarmerie nationale nangu samay bagages yóbbu ko ba tey jii mi ngi seen loxo sànq laa yëg ni jëlee nañ ko Dakar jëlee nañ ko Kaolack ñu ngi koy andi section de recherche loolu yëpp ci jaay doole ñu fuye oto yi fuye lépp daa di dugalaat bagage yi noonu teg ko ci biir oto bi ñoom ñu jël ñi ma àndaloon kenn ku nekk ñu dugal ko ci benn oto bu bokkul ak ba ca des dem seen yoon ñoom ñoo taal oto bi sama oto man gendarmerie moo ko taalee fi ñu booru Koungheul ba Kaolack ñoom ñoo ko taal dawalal ko seen bopp dem nag ba egg Kaolack ba jël ñi ma àndaloon dugal leen ci gri yi jekki-jekki dellu si waat ne leen finalement daal dañoo gis benn arme ci oto bi bu bokkul ak arme bi am autorisation bi tappale weesuwul loolu yow fuye nga oto ci kanamu ñi fa nekk li nga waroon génne yëpp génne nga ko fa kenn gisu fa sax lance-pierre waxuma laa arme nga dem ba Kaolack ne finalement da ngaa gis arme ci oto bi arme boobu la Antoine Diome doon wax démb Antoine Diome waxul dëgg te musuta wax dëgg ndax jomb na ko su dee am na arme ñoo ko fa dugal ñoom te liñ ci jublu ñëpp xam nañ ko mooy li ñuy wax ni ñoom dañoo yor ay arme ay terroriste lañu léeg-léeg su dee arme fekk nañ ko ci oto bi te génnewuñ ko ci sama kanam man génnewuñ ko ci kanamu ñi ma ànd ak dul dem ba egg ci brigade bi ak Kaolack doog a ne gis nañu arme ci oto bi ñoom ñoo ko ci dugal ndax ñoom ñoo dawal oto bi Koungheul ba Kaolack loolu tam ñu ngi ciy dégager suñu responsabilité ba mu set wicc ñu wax leen rek ñii ni ñu mel ak ñooy ñan ba tax nag maa ngi sant yàlla bi ñu mayee ñu jaare ko fii ba tey jii ñi ma àndaloon yépp sama garde du corps yeeg sama chauffeur yeeg ñi filmer amul kenn koo xam ne teg nañ ci loxo ci ñoom di sant yàlla ci ndam gim ñu may ndax bu ngeen gisee ñu gaawantu di photo loolu yépp lu ñu leen sant la ndax ñoom dañoo jàpp ni li xew barki démb Vélingara gàcce la ci ñoom ñu ne woon nag dañoo bëgg a fayu te man fayantuma ak ñoom moo tax Antoine Diome ne leen gaaw leen photo ko envoyé ñu ko comme ça ñu jox ko journaliste yi ñu ne walla toroxal nañ kenn toroxaluma dóoruñu ma saagawuñ ma gaañuñu ma dara amu ci maa ngi sant yàlla waaye liy wone rek seen tappale boo jàppee nit ni danga koo jàpp fi nga ko jàpp danga koo jàpp ak ay preuve yoo xam ne lu garaaw la xanaa kay doo ko yóbbu këram war moon ñëw sama kër loolu rek mooy wone seen tappale mais lii lépp nag ci jalgati yoon nga dellu si egsi fii nag Ndakaaru ñu jël sama kër gi yépp wala sax sama koñ bi yépp daat koy barricade ci loo xam ne tegul ci yoon lii du résistance surveillée séquestration la mooy jàpp nit ci loo xam ne tegul ci yoon te defu la dara nga tëj ko ci néeg rocc caab bi dem ne du génn ci néeg ba loolu la Macky Sall def tey te kan la ko def ki ñu yaakaar ni moo gën a fës ci ñu jàkkaarloog moom te jamono ji ñuy wax nii violence bu am ci Sénégal ci ñoom la jóge maa ngi dégg démb ñu ne président Bougane Gueye caravanam attaqué nañ ko Kaffrine te nee nañu la ñu njort mooy ka fa nekk maire moo ko attaqué loolu ñu teg ko fan te kenn du ci wax ci réew mi te kooku la veille ma nga doon def moom caravane biir Kaffrine amul autorisation amul dara te kenn waxu ko dara lii ñu def nii injustice la te du guléet moo tax nag ma jàpp ni dinaa wax ak sénégalais yi tey mbokk yi lii ñuy seetaan nii ku yaakaar ni mbirum Ousmane Sonko la bis bu amee li mu bëgg ci Ousmane Sonko parce que menn moom moo ko jaaxal boobu ba léegi jàkkaarloo moom ci xeex bu jafe bis bu amee li mu bëgg ci Ousmane Sonko yow mi toog sa kër di seetaan yow mi nekk ci internet bi di commenter yow mii ne sa yoon newu ci yow mii di xeex te ñemewoo dëgg-dëgg xeex bi kenn ku nekk ci ñun dina xam ni ci njaam lay dëkkee fii ci biir réew man maa leen ko wax moo tax dafa jot ñun ñëpp ñu jóg fépp nañu xeex bi benn yoon imma Macky Sall deltu gannaaw xam ni donnu réew mi moomu ko walla ñu jëflanteeg moom ni ñu war a jëflanteeg moom ndax aw askan xajul ci kenn aw askan xajul ci gendarmerie xajul ci police xajul ci justice bu ñu corrompre xajul ci kenn askan wi moo war a jóg taxaw jël responsabilité lii de bu ngeen ko seetaanee ba mu yombee nii ñun de li ñu waroon def nañ ko
nee naa leen lu ne dégg naa ko lu ne daj naa ko Sénégal a ma ko jaral jaral na ma lu ëpp loolu waaye dafa am fu ñuy toll askanu Sénégal moom ci boppam dafa war a dëggal boppam wane ni moom it li mu am yaakaar ci ñun ni réew mi mën na soppiku ba faw mu dëggal ko moom it bu fi kenn ragal ku la jàpp bu fi kenn ragal ku la tëj bu fi kenn ragal ku la gaañ parce que daa am fu àdduna di toll mbir day jaral kenn loo xam ne day weesu ay calcul ak ay ragal fan yi ñu dëgmal nii Sénégal yëpp war nañoo génn woon Macky Sall ni moom moo réew mi rawatina nag ndaw ñi waaye man yemelewu ma ko ci ndaw ñi mag ñi am nañ ci responsabilité jigéen ñi am nañ ci responsabilité intellectuels yi am nañ ci responsabilité diaspora bi am nañ ci responsabilité nous sommes au dernier virage suñu Macky Sall ëppee fulla nag ba ñu may ko li mu bëgg dinañu toog di ko rëccu encore ay décennies ak ay décennies constitution réew mi moo ñu may bu ñu buggee noot bu ñu buggee jaay doole ñu jóg fippu ci loolu laa woote na ñëpp jóg ñu jàkkaarloo ak Macky Sall parce que lii du yoon tey mënumaa génn samay njaboot mënul génn amul kenn kuy dund Sénégal koo xam mën na jóg ne maa ngi dem seeti Ousmane Sonko te justice diglewu ko loolu justice rek moo ko mën a digle loolu su dul dictature lu mu doon ndaw ñi commencé di jóg maa ngi leen di encourager waaye nañu gën a farlu ci jóg bi ñi nekk ci région yi ku ci mën a ñëw vers Dakar wax naa ne ko keroog ñëwal vers Dakar ñu taxaw ak Macky Sall jàkkaarloog moom mu dellu gannaaw wala ñu jëflanteeg moom ni ñu war a jëflante lii mooy sama appel lii laay xaar ci Sénégal lii la ñëpp di xaare ci Sénégal may masawu nag kilifa yi nga xam ne tey jóg nañu ne ñu ñi dem ziyaare Ousmane masawu ko ñu dóor leen ay lacrymogènes yu métti di ci commencé kiñ ci jàpp muy Alioune Sané di coordonnateur mouvement Y'en a marre di vice coordonnateur F24 yemuñu ci jàpp ko waaye dégg naa lottal dañ ko di ko diri ci suuf si ak di ko def yu métti ñi nga xam ne ñëw nañu te bàyyiwuñu leen ñu dugg waaye sànni leen ay lacrymogènes yu dul jeex muy honorable Déthié Fall muy docteur Abdourahmane Diouf muy Moustapha Guirassy Maymouna Bousso ak docteur Cheikh Tidiane Dièye ñooñu ñëpp tey gis ngeen li ñu leen def fii député yi nga xam ne yéen ña leen tànn ñuy ndaw askan wi nga xam ne fu ñu solee seen drapeau vert rouge Sénégal bi dañ leen war a ormal waaye gis ngeen tey ni ñu leen dóoree ay gaz lu ne ñu def leen ko Sénégal république amatu fi moo tax su ma déggee ñi ñaan way les institutions la république mais Macky Sall mooy lépp ci Sénégal mooy institution mooy république lu ko neex la nit ñi di def amul lii la loi wax amul lii la constitution di wax ñu foog ni war nañ ko topp ci loolu ba kañ ñi nga xam ne it ay militants la ñu ñëw ràññee naa ci Adja Yacine Fall mag la kilifa la ñu dóor ko ay gaz lacrymogène xale yi nekk ci mbedd mi di xeex ma leen di encourager waaye dégg naa sax ab journaliste buñ ci gaañ journaliste yi ba léegi maa ngi gis seen reportage ñu leen di gaz yu métti lii mooy nguuru Macky Sall est-ce que ñun dañuy toog di ko continuer di ko seetaan moo tax lenn na fi des mooy résistance encore résistance toujours résistance nañu takk suñu fit jàkkaarloog Macky Sall mu xam ni moomul réew mi ñu leen di gërëm di leen sant asalaamaaleykum wa rahmatullah